nan sant yàlla rabbana moom mi nu wàcce àddina ta boole nook saalihina alhamdu seexi saaliwu nan sant yàlla sun boroom julli ci mustafal karim ta sant xaadimul xadim delloo njukkal seex saaliwu bismillaahi rahmaani rahiim ngi nuyu mbokki jullit yi ak mbokki taalibe yi di ñaanal Cheikh Mahamadul Muntaxa suñ borom yàggal ko fi lool te wéral ko di ñaanal Serigne Cheikh Ahmadou Mbacké moom Serigne Saliou suñ borom yàggal ko fi te wéral ko ak rakam ak mboolem jullit bu ngeen gisee jataay bi muy jataayu murit di ëttub waa kër Serigne Touba Cheikh Saliou di nuyu suñu jëwriñ ji ñu fekk ci ëtt bi tey muy Serigne Saliou Sow nga xam ne bi ñu suñu wajur yëgatee teg ñu ci loxoy Serigne Saliou ci ay loxoom lañu teg ba tey fuñ ñu seen ba dañu naaw ci suñuy jëf mbaa suñuy wax nga xam ne lépp ci moom lañ ko taataanee ndax la Serigne Touba waxoon ka ñëwoon ci moom di sàkku ak defar ci moom mu xamal ko ne ko defar taxaw la laaj te man mënatuma taxaw kenn ba ndaw lay dem mu woo ko ne ko demal ci Baali Faali Jeng defar naa ko ñoom ñii ñooy ay Baali Faali Jeng ci suñuy jëmm ndax ñoom lañu Serigne Saliou boole loon ki feggoog ci wetam muy Serigne Mañaaw Silla nekkoon ci jàngalekati alxuraan yi ca daara ja moom it ñu ëpp ci ñun ñii luñ xam ci alxuraan mbaa xam-xam mbaa lu mën a doon ci ñoom lañ ko xamee yi di Serigne Jàmme Silla ñu di ko dàkkanteel imaam ndax yaakaar naa ne lu ci bari ci daara ji ñoo daan noddu mu ñuy jiite julli sama classe gu bari jàngal na leen ci téere xam-xam yi doon jëwriñ joo xam ne ni daa doon jàngale xam-xam ak nekk ca tool ya ñu feggoog Serigne Khadim Mbacké di sëtub sëñ Abibu Mbacké imaam kon ak jëwriñ Serigne Fallou Kanji mi nga xam ne tey moo nekk ci bopp mbooloo mi ñu ngi siyaari ñoom ñëpp di leen ñaanal jàmm di ñaan yàlla suñu borom defal leen tawfiix ak sutura li waral jotaay bi nag du lenn lu dul woote bu rëy boobu muy liggéeyu Xelcom Balagan ndax ñun de dañoo amul lu dul Serigne Saliou te it dama yaakaar ne nit ki fa mu defaroo bañ di ko naw foofu lu fa war a def rek lu fa war a am rek moo ko war a defar ak ki lu mën a doon loolu moo waral jotaay bi dañuy jox kàddu nag Serigne Cheikh Niang mu woote ci turu waa Mbacké ak mboolem ñam àndal ñëpp bu noppee ci kàddu gi ñu jox Serigne Dame Diop mu wootoo ci turu mbooloom ak ñami àndal ñëpp bu si loolu jàllee nag ñu doog a jox jëwriñ Serigne Fallou mu am ay kàddu yu ñu fi jàllale jox Serigne Saliou Sow mi nga xam ne mooy sunu jëwriñ te lu ñu mën a mel rek suñu baax rek ci moom la bu waxee rek soññee bu ko defee ñu daal di ñaan mbooloo mi tasaaroo beneen yoon. a'uuzu billahi mina shaytaani rajiim bismillahi rahmaani rahiim alhamdulillahi rabbil alamin asalaamaaleykum wa rahmatullah ñu ngi siyaara suñu kilifa yi ñu fekk fi muy Serigne Saliou Sow comme ni ko Serigne Abibulahi waxee ak Serigne Baye Mañaaw Silla Serigne Jàmme ak suñu Xaadim Mbacké ak mbooloo mi nga xam ne ñoo teew ci jotaay bi Serigne Abibulahi Bousso ñu sof ci ay kàddoom di nuyu mboolem mbokki Daaru Maam yëpp waaye di nuyu mboolem mbokki Mbacké yi ci seen ndigal lu ñu jox kàddu nu mën a jàllale fii ci soññe bi nga xam ne moom la sëriñ bi wax léegi ci mboolem fa fi mbooloo nekk ci liggéey bi comme niñ ci daan doxee ñu xam ne waxtu wu ci ne day gën a yaatu kon ñi ngi woo mboolem mbokki Mbacké yeeg foofu waay ne rek te aju ci Daaru Manaan waaye foofu waay ne rek te aju ci mbokki Mbacké ak ñi ñëw Lagan leen xamal ne liggéey ba moom kenn ku ci ne waxtu woo demee gis nga na muy mel boo dellu si itam seen koy tàmbalee waajal jëm déwén mu mel ni lépp loo xam ne lu ñuy aajowoo ci liggéey la bu ni mel ci Baddali ñoo ngi ko fay sàkku ci mbooleem ñi nga xam ne ñoo amee jëmtuwaay yi muy mbokki Mbacké ak mbokki Tuubaa yëpp te di leen xamal ne murit moom waajtaay wu ci ne jamono bu ci ne warta tekki laxasaayam ci waajtaay ndax ndigal yi waxtu wu ci ne day dox kon ñu ngi ci woo mbooleem mbokki taalibe yëpp di ci woo mbokki jullit yëpp
di ñaan suñ borom defal nu ci tawfiix ak ndam suñ borom yeggaleel Serigne Cheikh yéeneem ci mboolem taalib yëpp ci daraje Cheikhul Khadim waaleykum salaam wa rahmatullah. aouzu billahi mina saytaani rajim bismillahi rahmaani rahim ginnaaw bi ñu sante yàlla julli ci yonente bi ñu ngi ñaanal Cheikh Mouhamadou Mountakha mu yàgg fi loolu ci wér te ñaanal Serigne Cheikh ak mbooleem rakam yëpp ñu yàgg fi loolu di ànd ak wér di siyaare sunu kilifa yi sunu ginnaaw su mel ne Serigne Saliou Sow Serigne Mañaw Silla Serigne Jambi Silla ak sëñ Abdou mi sëñ Xaadim di ci jiital sëñ Fallou Kanji ak jëwriñ ñu àndal yëpp rek ñoom sëñ Ibrahima sëñ Pape Lay sëñ Saliou Thiam ñëpp ñu ngi leen di siyaar ak mboolem ñi nga xam ñu ngi seq ñoom liggéey bi di jégalu bu baax a baax na xëy na ci kàddu yi ndaxte ginnaaw ay kilifa fi nekk waroon yëkkati kàddu yi waruñu ci woon sax wax dañoo waroon toog rek waaye nag ñu ngi sant sëñ bu baax a baax di soññee rek mboolem liggéey bi nga xam ne ñu ngi ciy jublu muy daal di lagan yi nga xam ne ci ni moom lañ sëñ bi taw feexale ñu war caa dem di ci soññ mboolem jullit yëpp rek rawatina ñi nga xam ne ci ne ñu ngi ànd ak ñoom liggéey bi ak ñëpp ñoo xam ne ci ne rek ñu ngi ñoo xool di leen xool di ci soññi ñoom ñëpp rek di leen waaj wax nañ ko waaj ci waajaay gañ ko daan waaj gu ko raw nag ndaxte lépp luñ ko daan jëfandikoo rek nañuy yëg ni ren dafa gën a yokk nañ ko bàyyee xel bu baax a baax di jégalu nag ci kàddu yi de tub bu baax a baax di xam ne xëy na sunu yéene ak sunuy pas-pas romb na foofu waaye nag ginnaaw jëriñ yaa ngi fi dañuy bàyyi ñoom ñu àggale kàddu yi rek asalaamaaleykum wa rahmatullah. asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu di amaat mbégte bu baax ci sun kilifa yu baax yi toog ci sun ginnaaw di njiital Serigne Saliou Sow Serigne Mañaaw Silla ak Serigne Jàmme Silla ak mag ñi toog ñëpp sun ginnaaw di sun fierté bu baax nag ñuy toog ak ñoom ndax yar nañ nu tàggat nañ nu te ku nekk xam na ne Serigne bi ngi wax ne tarixatul adabi rahmatu shaqir kal abi wal ummi wa tawxirul kabir te ñoom loolu lañ ñu jàngal wan ñu ko kon yàlla na yàlla dolli leen a fay te def leen ngeen am taraangay àddina ak ju àllaaxira defal leen tawfeex te ngërëmi sëriñ bi di gën a dolli ko waat ci yéen xanaa li may wax rek mooy di woote ci liggéey bi woote boo xam ne tënk naa ci ñaari bayit léegi ci oto bi may ñëw rek laa koy tënk bayit yooyu la Cheikh Abdou Lahad Mbacké waxoon ne liggéeyal Serigne Touba ba say morom raw la amul moo tax ma ne liggéeyal borom Touba ba say nawle xëy la raw du bët mooy la koy gis waaye am nopp du bët mooy la koy gis baate ab nopp dégg ko liggéeyal borom Touba ba say nawle xëy la raw du bët mooy la koy gis baate ab nopp dégg ko li lay waxe Cheikh Abdou Lahad Mbacké maa ko gëm ku déggoon maxnaay xuraanu booy gëstu seeru ko kon Serigne Touba laay liggéeyal ba samay nawle raw ma bët du ko gis waaye nopp du ko dégg te ki ñuy liggéeyal de ku ne xam na ne Baye Sall mi toog ak mag ñi ci suñ ginnaaw xam nañ ne daana wax ne yor gi ma leen yor ci daara ji di leen liggéeyaloo di leen tarbiya duñ ñeme bor dama am pay loolu yaakaar naa Baye Sall dina ci ñëw ñu mel ne kilifa yu baax yi ci suñ ginnaaw sëñ Mañaaw Silla ak sëñ Jàmme la yonente bi waxoon rek xayrukum man ta'allama al-qur'ana wa 'allamahu métier mi gën ci métier yi mooy jàngal xuraan ba pare di ko jàngale kon day mel ne ñoom loolu la leen sëñ bi féetale woon ci ñun muy yar ak tarbiya ak dañu làddanti ak dañu wan yoon wi mboolem yi nga xam ne sariatul islamiyya nangu na ko ci taal ci ku nekk rek ñu di ko jëmbat ci ñun di ko suuxat ci ñun kon liggéey bi ñuy def yi day mel ne luñ man la luñ ñu tàggat la muy bàcc ak bees ak jëri ak roñ gerte gi ak ngooñ mi di ñaan nag daje ceeg tawfeexu Serigne Touba ci zahir ak ci baatin di ci woo ñëpp nag góor ak jigéen mag ak ndaw di ñaan ñu jaayante ci ndax alquran ku nekk xam na ne ña jaayante woon ak yonent bi la leen yàlla dig ku nekk dégg na ko kon ñu fas yéene jaayante ci sunuy poos ak sunuy doole ak sunuy xalaat te jaayanteeg Serigne bi ndax te képp koo xam ne yàlla xiir na la ci ngay liggéeyal Serigne Touba de la waxoon ca bayit wa rek waq di xawaa ijël lazina daamu fii xidmati wa hablahum maaraamu kon ko am oto wala xalaat wala xaalis lu mu ci mën a doon rek andi ko te xam ne soxla nañ ko ci liggéey bi di sant ñëpp di gërëm ñëpp di daaneele ci bayit yi ñu defoon ci Serigne bi koy wax ne ko ma jug dellu bàkkaat Serigne Saliou mi fees dell saab xol ba teemaa nelaw su may bëgg a miis dem gi saa xol bi jooy ba sëngeem borom ngaa bu yaay ngeen gi yiw
rangooñ yaa ngi yul xol bi weet tey xalaat borom jannatoo yóbbu tey saay nelaw daan ne ko drapeau bi islam di bàkkoo nga yor yow yaa tiitarub Moustapha mii ñu naw yow yaay xiinu taqawaa bi saqee njariñ di xitti ndoxum jàmm imaan nga taw maraxban Serigne Saliou borom got sa jëf yee ñu tey xëy selaw kon ñoo ngi daaneele foofu suñu kàddu di sant ñëpp di gërëm ñëpp tey woo ñëpp nag di leen jox rendez-vous le 26. asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. yéen mbokki taalibe yi fi teew yëpp maa ngi nuyu kenn ku ne turam ak santam te ñaan suñu jotaay bi yàgg ko daje lépp luñ ci jëf sëriñ bi nangul na ko làqal na ko fa yàqee gut waaye li sëñ bi daan wax ne lu ñëpp xam de loo ca wax tuuti doy na ca moom rek laay wax ak yéen la ma daan wax ak yéen rek laay waxaat ak yéen nanu xam ne daal nun lépp lu ñuy jëf lu mu mën a doon nan xool jëmmi Sëriñ Saaliw a tax nu koy def nanu dollee góorgóor te sant yàlla bu baax ndax sëriñ bi day mas na noo wax ne sëriñ bi day daana wax ne ñey jëf mu ne leen yéen de seen jëf ji day bu leen defee ne moos dama ñime bor ñimewuma bor dama amuk pay waaye da ngeen xam ne day lépp loo xamante ne sëriñ bi mi ngi koy sàkku ci nun ci ab liggéey nanu xool jëmmi Sëriñ Saaliw te xam ne moom rek lañ ko defal nun moom sëñ bi rek fu mu mën a doon ku ñuy jëfal ku ne nan ko def ngir Sëriñ Saaliw waaw Sëriñ Seex nag war nañ koo sant ndax woo gim nu woo ci kaay la ñu liggéeyal Sëriñ Saaliw ndax dafa woon nañ ne kenn ku ñuy woote ci ndigalul Sëriñ Saaliw du am ginnaaw gisatuñ ko waaye ginnaaw nag moom yàlla dogal na moom ci boppam xelam nekk ci woonu ci liggéey bi muy liggéeyal Sëriñ Saaliw kon nan jàpp ne Sëriñ Saaliw ci boppam la ñuy gis moom la ñuy liggéeyal loolu nag kon nun dañ ci war a sant lool te ànd ci ak pas-pas ak yéene ak koo nangu ñu xëcc la nga ànd ci ku am tawfeex nga bokk ci daal nañ la ci boole noo ngi ñaan nag ci barkeb Sëriñ Saaliw lépp luñ ci jëf mu mel dañ ko teg ci loxoy Sëriñ Saaliw te defal nu it xiiwalu yaatu lool ba kenn ku ne la nga ci yéenee bokke loola jàppandi la lool it sama borom may nu wér ak wérale nag jërë ngeen jëf ñu ngi sant yàlla bu baax daal barke Sëriñ Saaliw sama borom yóbbu nu ci ak jàmm ñu liggéey ko liggéey bi sell ak jàmm ci barke Sëriñ Saaliw kon nag woote baa ngoog waa kër Serigne Touba Cheikh Saliou Mbacké ci liggéey Xelcom yi jàpp Lagan ba Touba Darou Salaam képp ku fu waay mën a nekk ci àdduna tey ab julit rawat ni ngay am murit rawat ni ngay soppeb Serigne Saliou ñu ngi lay woo ci bis bi nag ajjuma bi ñu jëm delsee la 26 novembre waaye nag ñu ngi woo Serigne Koso Ndiaye ca Italie ak Serigne Modou Touré ak mbokki taalibe bi yëpp di leen soññ bu baax a baax te de xam ne mbooloo mi ñu ngi leen bàyyi xel waxtu wu nekk ndax seenu jëf am na solo lool ci liggéey bi di ci woo Serigne Thierno Bousso Touba Mouride di suñu wayjur di suñu xalifa di jiital ci nuyoo bi foofu nag Serigne Pape Bousso mi nga xam ne ni moo yor kàddu ga di woo Serigne Sayer Bousso Serigne Malick Ndiaye ca Ndakaaru mi nga xam ne moo yor daayira Touba Mouride bi ñu ngi woo Serigne Amadou Ndiaye toxatu kër Serigne Xorja ñu ngi koy woo bu baax a baax ndax moo bokk ci ñun la bokk te it wax dëgg yàlla sax xel Lagan ji bi dana andi mbooloo mu bari jógee Saalum ñëw kon ñu ngi koy soññ bu baax a baax di ko woo di woo mbooleem kuy déglu suñu kàddu moo xam ngay góor moo xam ngay jigéen moo xam ngay mag moo xam ngay ndaw jërë ngeen jëf